si ak yéen ci seen film Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen ni film bi ñu génn am na fa ay xew-xew yu baree bari moo di ne Zalim faatu na, Adi tuub na, waaye am na lu am solo lu ñu war a bàyyi xel te ñu gisoon ko ci mujjug film bi weesu moo doon ni yéefar yi ku ci mësaana ñàkk pexe mbaa ñàkk lay fa ngay mujjee moo di ne Muhammad njabarkat la alayhi salaatu wasalaam. tey tamit léegi-léegi nga ni alquran nit a ko jàngal Muhammad, waaye gis ngeen tontu Adi bi nga xamee ni moom la tontu Umayyata ibn Abi Sult nee na ko bu fekkee da ngeen ni Muhammad dafa am fu muy jàngajee alquran bay ñëw di ko wax nit ñi te fa mu koy jàng ji ñooñu duñu arab te yéen ñii arab te raw ci réew mi mënu leen wax lu mel noonu la dafa mel ni kii yéen waxu leen dëgg. kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la ndax ba ci jamono ji ñu baree bari am na ci ñoo xam ni yaakaar nañu ne alquran jógewul fa yàlla. kon nag ñu bàyyeeg ñu mel noonu ak Adi ci seet ba xam fan la ñuy mujj l'islam ak waa Qurayshin. kilifay Qurayshin daje nañu ñëw nañu ci Abu Talib ndax Abu Talib gëmul diine Muhammad gëmul diine yàlla waaye nag mi ngi jàppale Muhammad mi doomam nee na ko kilifa yëpp a ngi nii giir gi yëpp a ngi nii ñëw nañu tey jii nag ngir gaaral la mbir moo xam ne war nga cee wax lu leer moo di giir bani Hashim a ngi nii giir bani Abdul Muttalib a ngi nii ñi gëm Muhammad mu ngi fi ñi gëmul Muhammad ñu ngi fi léegi nag tëralal mbir mu leer yow Abu Talib. Abu Talib nee na leen maa sax tax réunion bi am waaye dafa am lu ma leen di wax mu ne Muhammad alayhi salaatu wa salaam mbir mu muy indi mbir la moo xamee ni yéen ñëpp d'accord leen ci ndax mu ngi woote ki yonent ne yàllaa ko yónni kooku am na sañ-sañ boobu ndax la mu gëm moo ko gëm waaye yéen nag li ngeen amul sañ-sañ moo di bëgg faagaagal Muhammad bëgg ko rey bëgg diineem bi du fi taxaw kilifay Xuraysh ni di wax naan Muhammad daal day wax lu koy neex rek. léegi nag ñun dañu lay wax yow góor gi bu fekkee Muhammad yonente la waaye na fexe ba réew mu bekkoor mii réew mu maral mii am dara tey tamit bu fekkee moom yonente la lu muy toli ci marché yi di jaay ak jënd na toog yàlla indil ko wala malaayika yi indil ko lu mu lekk. Abu Jahlin mu ngoog ak xalaatam yu doy waar yi daal di ne lépp loo xam ne daal am na ci mooy Muhammad bu ñu la rusul woon yow bàyyi wala amuñu lu ñuy seet kon ñun danañu dal ci kaw. gis ngeen ba tey kenn ku nekk mu ngi naan bu doon yonent kon mu am lii am kër gu rafet am kër gu am ay jardin malaayika yi wàcc di naan est-ce que wax na dëgg comme que yii yëpp nag amul Muhammad daal nit la koo xam ne rek moom ay mbiram a ngoog loolu la yéefari mag Abu Talib ne na leen man li ma dégg Muhammad di ko woote yëpp jàmm la doon ci nit ñi bu ngeen gëmul sax li mu woote xam ne yàllaa ko wax li ci am moo di ne dogul mbokk yàqul mbokk tey tamit ci li mënul deru kenn li muy wax yëpp xel mën na koo dégg kilifa yee mer nañu Abu Sufyaan ak ñu mel ni ki ñoom ñu ngi naan Muhammad mii di woote tey gune gu tuuti ci suñu biir dafa bëgg a kilifteef bëgg fal waxuma dara nag ñuy naan Muhammad lu waay yëngal mu ne araam na lu waay yëngal mu ne dagan na mel ni moom nit ñi te xamuñu ne nag dagan na ak araam na ca yàlla la jóge Muhammad daa jottali rek gaa ñi ne Abu Talib sa wax bari na yéen waa Qurayshin déglu leen nag ñu wax Abu Talib ñu leer tey Abu Jahlin nee na alal ju bare ngi nii yow bàyyi jël ko ndegam yow yaay protecteur u Muhammad garde alal ji te nga jox ñu Muhammad ñun ñu rey ko seen famille am alal ju ñu doon jox leen ñu ngóor si ñu rey ko alal a ngi noonu du ñu bàyyi kenn rey ko ngir ngeen noppaliku. Abu Talib nee na leen xam ngeen ne man duma jaay suma ngor donte da ngeen indi alal ju dul jeex kon nag li ma leen di ñaan
bàyyi leen Muhammad tranquillement Muhammad bàyyi leen tranquillement bu leen ko laal bu ko kenn laal lu mu tuuti tuuti kilifay Xuraysin génn nañu pexe bu bees daal di ne la ñu doon wax bërki démb te ko doon bañ nag tey lañ koy def bind benn circulaire def ko ci kaaba gi circulaire bi lii moo ciy nekk ku bokk ci suñu giir yi bu ñu jëflanteeg Muhammad ak ñi leen gëm bu ñu dugg ci marché ñu jaay leen ku gëm Muhammad ak Muhammad booy jaay bu ko kenn jënd ku gëm Muhammad buy bëgg a jënd luy jar dërëm na ko jaaykat ba ne junni laa koy jaay ndax mu ba ko kon nag blocus économique dikk si na loolu lu doy waar la waaye bala ñuy yegg si foofu ci kanam yéefari Makka ngoog guddi nee nañu moom daanaka ñi topp lëndëm gi naruñu jàmm kon nag Abu Jahlin ngoog ak ay xale yu ñu tànn sélectionné leen ngir ñu dem kër Muhammad fexe ngoog waaye nag xamuñu ne xaaliqil isbaax mu ngi fii ci moom suba moom guddi muy yàlla gëmmul nelawul te moom moo yónni yónnentaam kon defe naa ni seeni pexe lu dellu lu dul seen kaw ñu seet ba xam fu ñuy mujj ne nañu kër Muhammad la ñuy dem dañu ko bëgg a rey seen kilifa gi nee na leen bu ngeen yeggee kër Muhammad sànni leen xeer bu ngeen sànnee xeer mu génn bu génnee rey leen waaye bu leen keneen gisee nag daw leen bala ñu leen di xàmmee bëccëg bu ñuy naan nangam nangam ngeen bañ a feeñ ñu ngay dem kër Muhammad boog alayhi salaatu wasalaam gis ngeen ñu ngay sànni ay xeer ngir mu génn ñu rey ko loolu la ñu bëgg gis ngeen diggi kër ga xaaju guddi ngay sànni kër nit bëgg koo yongaan tànn say bandi ak say wuyu waaye ci saa si rek la Abu Talib mi den nag yonent bi kër ak ngir Bani Hashim génn Abu Talib daal di génn nit ñëpp daw Abu Talib di fëgg buntu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di dugg gis ngeen xeer yi nga ca diggi kër ga alayhi salaatu wasalaam moom yëngatuwul sax ndax am na leneen lu ko yitteel te mooy jaamu borom waaye Abu Talib ba mu duggee am na lu mu war a wax giir gi giir Bani Hashim li nit ñi war a jàpp moo di giir Xuraysin fukki giir ak ñaar la benn rek moo di giir gi ci yonent Yàlla Muhammad bokk mooy giir Bani Hashim mooy giir gi Abu Talib nee na yéen samay doomi bàjjen ak samay doomi tànt mbir mi metti na Xuraysin ndegam lii la ñuy def yëf yi ëpp na léegi nag Makka dana metti ci ñun Makka dana xat ci ñun amatuñu sécurité suñuy jabar amatul sécurité suñuy doom amatul sécurité léegi xam nga lu xew nañu génn réew mi ñun ngir Bani Hashim dem ca àll bi nga xamee ni foofu la ñuy tudde Shi'ab Abi Talib muy xur ñu dund fa nañu yóbbaale suñuy yóbbal lu ñu mën a yóbbu rek nañ fa yóbbu nekk ko kon nag gis ngeen ñu bari def woon nañu ci historiens yi ne Abu Talib ak yonent bi yéefaree leen dàq yóbbu leen ba xur woowu waaye dañ leen def blocus économique mënatuñoo dund ci réew mi jaadu nañu dem ca àll ba nekk loolu nag mettit la te loola dara waralu ko lu dul gëm yàlla Abu Talib bokk na sax ci ñi ñu yóbbu bokk na ci ñi dem làqu ji te gëmagul diine Muhammad alayhi salaatu wasalaam kilifay Xuraysin yaa ngoog Abu Jahlin Abu Sufyaan Abu Lahab ñoom ñëpp ñu ngi naan nañu nag doxal li ñu tëraloon décret boobu ñu bindoon signé ko nar koo aj ci kaw kaaba gi ndax kaaba gi moo doon bërëb bi gën a neexe affiché loo bëgg a xamal nit ñi ndax moo doon carrefour culturel la réew yëpp la ñuy daje kon nag lu ñu fa bind ku nekk dañ ko gis dañu bind ca kaw kaaba ga kii ne képp koo xam ne arab nga bul jaayee ci Muhammad bul jaay ku ko gëm bul jëflanteeg Muhammad bul jëflanteeg ku gëm Muhammad Abu Talib ñëw na fekke fa loolu la ne lii day pexe yu ñaaw lii day lu bon la ndax ay giir yu bokk seeni maam am kenn kuñ ci tànn dog ko ngir ak pas-pasam ak gëmam kon nag man bàyyi naa leen ak yàlla man Abu Talib te yàlla bëggul kuy dog mbokk te dog ngeen mbokk gis ngeen Abu Talib loolu la wax dem
gaaña tëral nañu seeni pexe léegi nag ñu dem Éthiopie waxoon nañ leen ni julit ña dawoon nañu làqu ji Éthiopie ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ni woon daw leen làqu ji fa ndax buur ba fa nekk ci diine yonent Yàlla Isa la bokk te diine yonent Yàlla Isa ku topp la Isa doon santaane war ngaa maandu kon nag buur bu maandoo nga fa gis ngeen sayyiduna Muhammad ibn Abdillah ni mu wóoloo buur ba ca Éthiopie buur bi toog na ñi nga xamee ni ñoo di kilifa yi ñëw protocole bi bokk ne ko am na délégation bu jóge Makka ndax bu leen defe ni Makka dafa tëju woon amoon nañu relation ndax am na ay accord yu daan dox diggante réew ak réew waa Makka réeré wu ñu woon Éthiopie buur ba fa nekk seen xarit la woon léegi nag Walid ñëw na ak Umar ibnu Aas ñoom ñooy ñaari nit ñi Makka yónni maanaam kilifa Qurayshin te mooy yéefar yi ñu ne ko kilifa yi sa réew mi dafa am ay nit ñu fi daw ñëw te nag ñun sax yedduñu leen dafa am waaju leen dofloo waajuy naan Muhammad moo nekk Makka woote fa diine joo xam ni kenn xamul lu mu doon xale yi topp ko daw ñëw làqu ci sam réew ñu bëggoon nag ñun ñëw jël ci suñu mbokk yi seen bopp waye di ndax dañoo topp benn waay buur bi nag nekk buur bu yeewu na leen baax na dégg naa seen i tawat bu subaak jàmm danaa woo ñooñu fi ñëw làqu ci samam réew laaj leen lu leen fi dugal ak lu tax ngeen di leen fi jël jullit ñaa ngoog kon yëg nañu ne délégation wu yéefar yi jóge na Makka ñëw na Éthiopie ñoom nag ñu ngi toog di waxtaan Musab ibnu Umayra ngoog ak mbooloom jullit yi ñu ngi naan ñun kat dégg nañu njaaxu ndekete Makka sonna biñ ñu sonnal ñu daw génn réew ma bàyyi wuñ ñu ngi ñuy ñëw ba fii di ñu jël si léegi nag lu ngeen ci xam gaa ñi daal di ne bu ñu fi tëral ay pexe buur kenn du ko fen buur da nga koy wax dëgg léegi daal bu ñu demee ci buur bii di buuru Éthiopie nañ ko wax li am ak lu ci mën a juddoo ëllëg nañ ko wax nañ ko wax la ñu gëm nañ ko wax ka ñu gëm nañu ko wax ka yàlla yónni ak la ñu ci jàpp ba ñu jaral ñu ñuy duma ñu daw ànd ak suñu ngëm kon nag buñ ci soppi dara léegi nag yëf yaa ngoog te itam mbooloo mi Ousmane joxe woon nañ ci kàddoom Ousmane moo leen ni woon ëllëg bu ñu teewee ci kanamu buur bi nañu wax li am mbir ma leer nañ waxtaan waa ngoog Musab ibnu Umayr nee na leen Ousmane wax na dëgg lu am rek nañu wax li xew kon nag buur bi nee na bu subaa ma gis ñi ngeen ni ñoom ngeen di jël si kon nag jullit ñaa ngoog Musab ibnu Umayr moo ko jiite ndax buur bi daje na ak ñoom ay yoon waaye yoon wii du Jaafar ibnu Abi Talib moo ko jiite bii Musab ibnu Umayr moo ko jiite góor gi ne leen waaw yow chefu délégation bi foo jógee mu ne ko man arab laa ci giir Bani Abdiddar tey tamit suñu kilifa gi nga xam ne moo yor suñu kàddu fii yëpp moo di Jaafar ibnu Abi Talib waaye nag nekku fi tey bu ëllëgee dana teew waaye man nag kàddoom maa ko yore buur bi ne ko waxal li ngeen soxla ma déglu ndax am na ñu leen fi jiitu wax ci yéen lu doy waar kon nag yow it waxal amma ba'du ayyuha al-malik nee na ko gannaaw ba ma la nuyoo yow buur bi ñun dey suñu mbir nii la tëddee daan nañu jaamu xërëm daan nañu lekk mëdd daan nañu tooñ ku ñu ëpp doole daan nañu fekk suñu dëkkandoo lor ko daan nañu dogub mbokk daan nañu lekk ay mëdd te itamit daan nañu jël ak jar maanaam jikko yu bon yëpp mu ngi ci woon ci ñun booba lislaam ñëwagul ñu am benn jamono yàlla yónni benn waay bu ñu naan sayyidina Muhammad alayhi salaatu salaam koo xam ne ñun xam nañu ko xam nañu askanam réeruñu ca mag xam nañu ni mu dëggoo xam nañu ni mu fegoo xam nañu ni mu baaxe mu woo ñu jëmale suñu yàlla ci yàlla ngir ñu wéetal yàlla ngir ñu jaamu yàlla ñu bàyyi lépp lu ñu nekke woon te muy lu bon bàyyi jaamu xërëm bàyyi jaamu lépp lu dul yàlla wa kunna min qabli an-nubuwwa nad'uuhu as-saadiq al-amiin tey tamit ñun kooku ñu woo ci yàlla ba ñu gëm ko ñun ñoo ko jëkkoon wooyee as-saadiqul amiin ku dëggu te wóor wa yughiithu al-malhuuf tey tam kooku xam nañ ci moom jikko yu rafet ku jub la daan na jokk mbokk daan na def lu baax kookoo ñu woo nag
ci lislaam ñu wuyu ko suñuy mbokk génn ñu buur bi ne leen هؤلاء لم يدخلوا seen diine jooju وإنهم ci woo يقولون في عيسى kan ابن la مريم قولا عظيما waaye nag li mu leen woo day wax dëgg yàlla jub na far yi yéefar yi daal di dugal seen kàddu foofu nekk gis nga jullit ñii ñuy naan jullit lañu Muhammad la ñu wax boo déggoon li ñu wax ci Isa nga xam gis nga mu ngi ñi ngi jaxase ndax xam nañ ne buur bi yoon ca la Isa la gëm ñoom ñuy naan ko Isa وروحه kat وكلمته ku dégg li ko jullit ñi di wax buur bi ne leen waaw seen diine jooju li mu wax ci Isa Musaa ibn Umayr ne ko suñu diine dafa jàpp na Isa عند الله yàlla la كمثل آدم yàllaa ko yónni te ni yàlla amale Isa amul baay ni yàlla binde Isa noonu la binde Adama ndax Adama amul ndey amul baay Isa am ndey te amul baay Isa nii la ko suñu téere waxe nii la ko sayyidina Muhammad suñu yonent waxe ñu déglu buur bi bokk lu muy wax ci loolu lu ñu wax ci Isa ndax moom diine Isa la bokk naka xel yëpp tiit na kenn xamul ndax buur day soppeekoo mu والله ما عدا عيسى ابن مريم ولا تجاوز عما قلت شيئا ولا مقدارها تعود buur bii di Najaasi yi jël na lu mel ni ko soccu ne اذهبوا جميعكم lii nga wax ne moom la seenub yonent ak seen téere wax ci Isa من giñ naa سبكم ci غريب diine ji ma gëm ne li seen yonent boobu wax ci Isa yokku ci wàññiwu ci dara lu gën a tuuti wàññi ko ci noonu rek la yàlla bind Isa alayhi salaatu wasalaam kon nag foofa leerati na na nga xam ne yonent yi musu ñoo jiyoo ci dara ndax lépp lu ñuy wax ca yàlla la jóge ñu dellu màkk boog ndax daje buuru négus bi ak jullit ñi jeexagul waaye ñu dellu màkk ba xam lu xew adi yongoog man fëgg na benn bunt borom néeg bi dina waare ne kookan la mu ne ko mën a adi Nawaara ubbi na لا تراعي mu ne ko bul tiit yow Nawaar Nawaara ndax yëg na ni adiyu jullit la léegi أخبرتني سارة بما فعلت بي adiyu nga koy nettali nee na ko Saara jigéen jooju la moomoon jànq bu rafet boobu te nekk juif أنتقم منك am na lu ma wax رغم أنك nee na man ndekete yow mii yaa liggéey sama baay Zalim ba ñu dagg tànk bi waaye nag bul tiit xam naa lu tax Saara wax ko dafa échec ci ay tappaleem ak politique am Nawaara tiit na ndax dëgg la ba mu nekkee njabarkat moo liggéeyoon baayu Adi nag defe na ni Adi yu day fayu زنيرة mu ne ko Zinniira mooy Nawaara ba tey الإسلام جب ما mu قبله ne ko nag gis nga la nga defoon démb yëpp ba nga nekkul ci lislaam ثار الجاهلية ba sama baay subir conséquences yooyu tey bi ñu nekkee ودماء jullit الجاهلية lu waay defoon ci lu bon bés boo nekkee ci jullit dañ koy fàtte kon nag bul ma ko jàppee حقا duma la ko fàtte أسلمت يا عدي Nawaara ne ko kontaan na وشهدت شهادة tuub أن nga لا ndeke إله mu إلا ne ko الله waaw waaw maa seede ni وأن محمدا رسول الله kenn du buur bu ñu war a wéetal ku dul yàlla te قد Muhammad سمعت yàlla laa ko بذلك yónni وما صدقت أي بشرى waay waay Nawaara nee na عدي mosuma am mbégte bu mel لماذا nii هاجر ذؤيب إلى الحبشة waaye nee na ko Adi هذا sa rakk ما day أراد gàddaay na نفسه. dem na de ولكن قومي أسلموا جميعا Adi ne ko man tamit ma dolli la bonne nouvelle mooy صنمهم في البئر sama السحيق. giir yëpp tuub nañu ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam te ndeysaan Nawaara boo waxee lislaam mu kontaan أي بشرى mu ne waay waay fu may jële kontaante gu ëpp gi زنيرة waaye Adi nee na ko am naa أريد أن أكفر عن إساءتنا إليك lu ma la bëgg a wax yow Nawaara moo dina lu bon la ma la daan def بفعل أبي ndax lenn lu nekk def فقدت naa la أهلك وحريتك li la sama baay daan def yëpp i tamit dama bëgg nga dajale yooyu وقد yëpp ولدت حرة من baal ñu ngir yàlla ndax sa démb yàqoon nañu ndax doo jaam أي kenn عدي warulaa moom Nawaara ne أنا ko قلت جب الإسلام ما قبله gis nga nag l'islam ku ci xas ba dugg لماذا rek la تحمل weesu wees نفسك na تبعة أوزار لم kon nag تفتك léegi ca dëgg-dëgg man fàtte naa lépp
الآن أستطيع أن أقول ما في قلبي. Adiyu ne ko nag gannaaw bu loolu weesoo am na lu ma lay bëgg a déey am na lu ma lay bëgg a wax. تخنقها الكبرياء الغاشمة في صدري. xam nga nag yàgg naa laa bëgg. الآن égoïsme. تطلق لساني بشاشة الإسلام. bëgg sa bopp ak looy jombale sa bopp moo taxoon mënuma la kaa wax waaye dama bëgg. زنيرة. ndax bëgg nga ma nga nekk sama soxna. إني أحبك. am naa alal. وأود أن تشاركيني تشاركيني فلا. حياتي. Nawaara lu muy tontu. أريدك على اسم الله. nee na ko dama laa bëgg a soxna. وأن تنعمي معي. tey tamit sama بما adduna ñu bokk أعطاني ko mu neex الله mu من naqari. سعة وخير. متاع الدنيا قليل Nawaara nee na ko. adduna والدار du fi neex bu yàgg. الآخرة هي الحياة wut àllaaxira rek gën a wóor ndax foofu la فاستعن dund ko بمالك yàgg. على ما أوصاك به nee الله na ko nag alal ju bari ji nga ni am nga ko. ngir ma وأقرض seeg yow الله قرضا حسنا jëlal ci sa alal ji بالزكاة génne ci azaka والصدقات saraxe ci tey tamit xam naa ni kilifa أما nga yow عني jabar tewu la ndax ku nekk فإني notable bu أعلم doy أن ni لديك nga من toll النساء cim من réew هن أجمل مني وأحظى mën ngaa am ku ma gën a rafet فماذا تصنع عندك عمياء yow boo ma بئس؟ takkee jabar looy doyee silmaxa وقد غدوت سيد ndeysaan ndaw قوم saa ngi suufeel boppam ولا أمة adiyu مؤمنة nag fala amatun mu'minatun خير xayrun من مشركة ولو جلد. أعجبتكم. du ñaaw jullit doo زنيرة. seet làggeeg silmaxa ak leneen ngëm gi rek am solo kon nag معلقة بغيري. sëgg gi dara mettiwuma ci كلا والله adiyu ne ko mbaadu da nga am ما keneen ko bëgg رددتك ku dul عن man حب لغيرك mu ne ko déedéet ولا ذؤيب. gis nga Zuway bu saraka jooju خطبني mës يوما naa ñëw ورددت. sax bëgg ma jabar waaye فلم dama يعن. gantu dama gantu زنيرة. kon nag فكري فيما kenn nekk عرضته bu fi عليك ku ma war a takk jabar واستخيري adiyu ne ko الله. bàyyi naa la temps pour mu وسأمر réfléchir بذلك xalaatal man maa ngay dellu قبل réew ma أن أعود إلى داري. kon nag dénk naa la yàlla أستودعك saa الله. yu sa xel demee ci man rek nga wax ma ma ñëw am lu dox suñu diggante di buum sëy kon nag adiyu dem na adiyu dem na waaye am na ñu ko doxe ginnaaw saaraangoog moo jëkkoon moom Nawaara ànd ak nag waa joo xam ni defal mu def هل أعددت as tuute ngi nii lay dëkk jàmm la nee na ko paakaangoog reyal ma Nawaara واقتلها boo ko reyee فراشها gas ko ci suufu lalam suul boo génnee ma jox la sa neexal سأنتظرك ها ngeen ni هنا loolu doy na waar لأغنيك من الظهر nee na ko maa ngi lay xaar ci ginnaaw de منها في لحظات. maa ngi lay xaar ci ginnaaw mu ne ko léegi dans quelques instants rek ma yeggale mbir yi ci lu gaaw xepp xeppi rek mbir yi sotti من؟ ah waa ji dugg na néegu Nawaara silmaxa la ba tey ndeysaan waaye li ñu naan sixième sens من؟ du ay bët rek ay gis waaye xol itam day gis nee na kookan la waaye ku yëngatu waa jaa nga ca ginnaaw Nawaara yor yet di làmb ba xam waaye yëg na ni nit a ngi fi ku ñu ne kookan la nag nangu woo wax yaay kan am na loo fexe يا الله nee na yàlla wallu ma يا الله yàlla wallu ma am na lu fi nekk ndaw sang koy daw gis ngeen ci saa si rek ndaw si esquive ko daw génn topp àll bi di daw waaye am na xabaar bu ci xew danañ ko gis léegi إنها مبصرة waa ji nee na ليست عمياء. man day ki ma ni woon gumba la لقد bu dee gumba yi tamit mi ngi sàcc di gis bopp bu dee gumba bopp itam la gën a jege gumba mooy kuy sàcc di gis bopp ثم انظري ndax man kat damaa yor sama paaka di ko waaj a rey mu ubbil boppam bunt bi moo daw topp mbedd mi te dalul ci kër kenn fekk na nag yàlla dafa joxale ke maanaam Nawaara nee na leen waay for naa ay bët gis naa ci kattanal yàlla subhanahu wa taala nee na yéen ñi doon wax ni xërëm yee ma jàpp ak xërëm yee tax ma gumba waay am ngeen gàcce yàlla mi dogaloon dogalam tey jii ubbi na samay bët may gis waaye war ngeen rus dafa ngeen ni ay xërëm mën naa jàpp nit dafa ngeen ni ay bant ki yet mën naa jàpp nit yàlla rek a am moo ma gumbaloon tey jii ci kattanam moo ubbi sama bët Abu Jahlin nee na toskare kasara jàpp leen duma leen kii mi ngi bëgg a toroxal ci saa si addu yu ne ñu xeet nee na téer say gardien kii
maa teg loxo ci moom maanaam li Adiyu bëgg a wax amul woon sax ci négro africain yi moo di Makka ku fa duggoon tey doxandéem da ngay tafu ci kër ñooña dal di lay protéger boo ko amul rek ñu def la jàmm Adiyu ne kii man maa ko teg ci sama loxo kenn dootu ko laal ñu ne Adiyu yow it sax boo moytuwul ñu def la lu mel nii am benn kilifa bu daal di jóg moom it daal di ne man dimbale naa Adiyu ci loolu le kon kenn du ko mën a jàpp kooku nag mooy Utbatu Adiyu ne leen kii am ngëmam kii am lu mu fas ci xolam lépp loo xam ne jàpp na ko bàyyi leen kook ngëmam gis ngeen kilifa Quraysh am na ci ñoo xam ni wax dëgg yàlla boo bokkul ak ñoom pas-pas itamit am na lu doxoon seen diggante dem góor googu yi tamit jàppale Adiyu ci boobule xalaat Abu Jahl nee na waay gàcce gu metti yéen ñuy teg te ñu bokk diine ji maanaam te ñu bokk xërëm yi gàcce gi doy na beneen góor fële ca làng ga daal di ne ndaw si di Nawaara Adiyu làq ko Utbatu làq ko man it bokk naa ci ñu ko làq gis ngeen dimbalal yàlla man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja ku ragal yàlla yàlla indil loo xam ni moom mooy doon sa fegukaay Abu Sufyaan yi tamit ñëw dugg ci nee na Adiyu àndal ak sa ngóor si dem kon nag deretu ngor ak parparloo mu ngi ci seen biir Adiyu doon dem am ku ko woo أي عدي ne ko Adiy قد أجارك عتبة بن ربيعة Utbatu ibnu Rabia làq na la بيد أن لي معك حديثا man nag dama am waxtaan ak yow قل فأسمع gis ngeen kii xelum naa fekk lay bëgg a dugal ngeen déglu waxtaan wi nee na ko kaay ma nettali la benn waay bu ñuy tuddee Usaama xam nga lu ko rey وهل عرفت سبب موته؟ بلى عرف Adiyu ne ko waaw xam naa li ko rey ما هو؟ mu ne ko lan la da koy lébal ba noppi bëgg koo wax li mu koy wax mu ne ko ku ñuy naan Usaama أرجو أن تصل إلى عهد boobaak léegi ñaari at la événement bi ma lay nettali سنين ci marché Ocass كان ابن la لؤي xewe woon nga يسير woon ca mag بسوق عكاظ dafa am benn nit bu layoon ay dégam jaxase ko ci biir suuf si bëgg a rey Usaama far Usaama jaar ci kaw dég yi dég boobu moo ko tétanose ba Usaama faatu waaye Usaama bi mu nekkee ci sukuraat woon a giiram ak famem yëpp ne leen lu ngeen mën a def هذا الخدش te reyu leen waa ji jël dég yi wàcc ko ci bërëb boobu nga xam ni ci laa ko dëgge بعد أن reyaale ay mbokkam rek yéen defalu leen ma dara bu ma dee kon bu ma dee danaa banku du ma talli ah وهل علمت Adiyu ne ko loolu day بوصية ابن لؤي noonu laa ko dégge woon لأبنائه waa ji daal di ne nag yow حين غرغر في kon الموت nag war ngaa xam li may bëgg a wax gis nga ndaw sii nga doon قال لأبنائه يا dimbale بني xam nga ni moom moo njabaroon sa baay ba ñu dagg tànk bi te sa baay وإني لا xeex أعلم na أنهم براء ngir dignité boppam ولكني أخشى kon bu demee ba dee te jotul fayu ñi ko doon fexeel إن yow mi yaa ci war a taxaw loolu laa la bëgg a lébal أرأيت Adiyu ne ko gis nga fraternité كيف islamique حرص الرجل على l'islam الأخذ bu بثأره xasee ba ولو dox من diggante بريء. ñaari nit وذلك lu bon حتى لا xajatu fa يستهان بأبنائه lu ñaaw من xajatu بعده. fa bu ko Nawaara defoon démb sama bàyyi tamit tey muy jullit may jullit wax dëgg yàlla kooku jeex na kon nag وأنت gàcce am تعرف من شرع Adiyu nee na ko بنفسه وأشار loolu la الشوكة yonent yàlla Muhammad ثم dénk تثبت njabootam أخذ رجلي. njabootu l'islam فبذلت du ñu بسببها. fayonte وعاش عرجا مقهورا وليتك تركتها وحسب mu ngi koy nettali yi tamit بل la إنك daloon تخطب وجهها. Fatimata bintul Xitaab وأنت تعلم أنها Omar la ضائعة mu ko defoon ci ay لا coon أصل ولا نسب لها lii yëpp waa ji bëgg a soppi xelu Adiyu waaye nag ki mu bëgg a soppi xelam bu mooy tëndikuwul kooku soppi xelam ndax Adiyu ñaw na ci wàllu xel waaye tamit am na ngëm ba fi ñu toll te ngëm gu dëggu la gu tegu ci xel gu tegu ci xam-xam gu tegu ci tamit sopp li nga xamee ni moom la nekk looloo tax waxtaanam ak ngóor soosu du waxtaan woo xam ni dana mujj lor Adiyu déedéet waaye kooku rek lay mujj lor يفرض علي أن أقف إلى جانبها mu ngoog هذا ما أوصاك به محمد ci mbirum Muhammad alayhi salaatu wasalaam أجل buñ ci waxtaanee yi هذا tamit ما أوصاني Adiyu la mu cay nettali képp ku ko bëgg a dindi yi tamit du sotti te mooy Muhammad ku teg ci xel li muy wax dëgg la ku teg ci xalaat li muy wax dëgg la فاطمة فاطمة بنت الخطاب
léegi nag Nawaara ngoog dem seeti xaritam bii di jigéenu Seydina Omar radiyallahu anhu انظري يا رب xam ngeen ni ku gëj a gis إن الله bés boo على gisee كل شيء قدير place publique bu nekk di nga fa doxantu Nawaara nee na ko samay bët day mu ngi ne jàkk maa ngi gis Fatimata bintul Xataab ne ko lii la doomu aadama war a nangu ci ne wallahu ala kulli shay'in qadir yàlla lu ko neex mu dogal léegi nag Nawaara ak Fatimata bintul Xataab ñëw nañu ci kër yonent bi رجموا بيت النبي fekk fi xeer yi léegi yonent beeg saxaaba yi ñoom ñëpp daw nañu génne Makka waaye nekkuñu ci biir dëkk bi ñu nga ca àllu Makka ولولا أن أهل بيت foofa أبي nag بكر metti na lool di يرسلون ngeen ci gis إلي lu doy waar طعام insha allahu ci di وشرابي ñëw وكسوتي ndeysaan Nawaara ngi naan فهلكت ما أحس بي أحد ca yàlla yéefar yi ñoo doy waar ألا kër أخبركم yonent bi ñu بمكة sànni ko أن xeer الله أعلم kër yonent bi ñu tëj ko صنيع من هذا def nañu lu ñaaw waaye man day dinaa gërëm Aboubacar ndax jamono yu ma silmaxaa yëpp mënumaa dem mënumaa dikk Aboubacar moo du yónnee lekk moo yónnee naan moo yónnee càngaay ko ndey sant naa ko والنبي Nawaara daal di ne بخير waaw ku def lii Fatimatu daal di ne ko ni في شعب Abu أبي Jahli bi هم ñoo ñëw جميع sonnal yonent bi ba mu أهل génn këram ak saaba yi ko gëm yëpp ak ñi ko gëmul sax te bokk ci biir Bani Hashim ñoom ñëpp ñu ko ci xurwa xam nga xurwa def nañ fa léegi atu yàlla ak juróom-benni weer الأطفال ñuy والأموال lekk xobu garab ndax réew mi def nañ leen blocus économique dagg nañ leen kenn du leen jaay kenn du ñu jënd yonent bi di dundee xobu فكتبت garab صحيفة ak reeni garab تقاطعهم فيها Saadi ibni Abi Waqaas وتحرم الزواج dox na ba منهم fekk gëléem boo xam ne dee na ba am juróom-ñetti fan mu jël der ba wow koŋ raxas ko di ko yëy ñetti fan ngir ñàkk la والصلح معهم jullit ñi daan nañu fekk benn tàndarma ñu koy awante fukki nit ak juróom di awante benn tàndarma saal bi ci boppam da ngay macc mu saf sa gémmiñ nga jox sa moroom loolu yonent bi sax na ci ñetti at ci xur woowule Nawaara moom lañ ko netti ne ko gaañee bind lu bon daf ca Kaaba ga ne bu kenn jëflanteeg Muhammad bu kenn jaayanteeg Muhammad ndeysaan Nawaara di ko Fatimata bintul Xattaab di nettalee lii nettali ko metti bi jullit ñi di day te si Abdi Abu Talib nga xam ne def nañ fa ñetti at te léegi ñetti at yi ñaari at yi sax matagul ñu ngi ci at ak juróom benn weer Nawaara ndeysaan ngay jooy ndax bëgg yonent nee na waay waay naka la nit di baaxee bu fekkee nii lay def yonent yonent bu ñuy xiifloo ay weer yonent bu ñuy xiifloo ay at yonent bu ñu teg coono bu metti bii waay waay nit ñuy def lii naka la ñuy mën a dajeek yàlla ëllëg yàlla jox leen ngërëmam waaye waaye man fan laa jëm nekk ci peex yonent bi nekk ci tàngaay nekk ci biir lu fees yonent bi xiif mar ndeysaan Fatimatu ak Nawaara ñoom ñëpp ñu ngi am metti ci lii xew te mënuñu ci dara yonent bu ñu tumurankeel mettital ko kon wax dëgg yàlla loolu kuy jullit te ragal yàlla di nga yëg ni Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sànni ko ca àll ba mu nekk ci xur bi lekk ay xobu garab ñetti at amuñu lu ñu lekk ndeysaan Fatimatu nee na benn tàndarma ñaar fukki nit ba ci fanweer ku ma ci jox sa moroom saal bi la ñu waxuñu tàndarma ja la ca am suukar déedéet kooku jotuñu ko sax am waaye saalu tàndarma moom la ñu jàpp ku ma ci jox sa moroom Nawaara ne lii musuma koo dégg musuma ko gis coono bu mel nii dal Sayyidina Muhammad ibn Abdillah ndeysaan Fatimatu mu ngi naan xam nga reen bu tooy moom la yonent bi di dunde moom la saxaaba yi di dunde ak ñu ñu tëj xuntu moomu le Nawaara di jooy rek lu ñu gën a nettali moom fi mu def yonent bi ci xolam ëpp na loolu bu koy xalaat Muhammad ibn Abdullah xiif na Muhammad ibn Abdullah tumuranke Nawaara di jooy rek ne la nit ñu bone nii def lu mel nii seen yonent naka la ñuy dajeek yàlla ba am ngërëmal